ñëw defaat vidéo ba gaaw rek démb presque toute la journée sama xol neexoon moo tax pour ma def vidéo sax bëggoon naa def live defaat vidéo mais man moo ko na xamul na xarit juste pour dire que Félix Antoine ministre de l'intérieur dama yaakaar daa xamul la moo lépp Elisa Gaal moo nekk noonu si kaw li ngay wax ne moo rey xale bi moo jaar si kaw moo ko laal si bopp Elise xajul si boppa Elise buy daw dëgg-dëgg xajul si boppa surtout à la rawati boppam xale ba fekkee boppam mag du fi bàyyi dara donc arrêtez di wax naan ay Elise moo ko laal xanaa sax Elise ba kaa laal dina fekk Elise ba tàkk la daw ñëpp gis neen affaire bi ni mu demee jaruma see ñëwaat expliqué neen nan action bi ñëpp a ko gis bi ko genre bi xale bi ñëpp dawee xale bi daw di lii heureusement jéem naa li bala génn mu taxaw mu jàmmaale police gendarmerie mu woo ko mu bañ mu tiire ka lakkal ma xale bi ñëw mu dóor ko si bopp xoj ko xale bi dëpp ba ni mu ko jëlee bi ñu liyee ñu watat laxasi si basan xëcc mu dem si kaw ngeen nañ naan ay Elise moo ko laal dugg ngeen si loo xamante ne xëy na peut-être kilifa yi dem nañ def dialogue ak président Macky Sall ngeen ñu moitié loolu la waa dëkk bi nanguwuñu loolu ñun waa Ngor nanguwuñu loolu te gàccal la si ab état dem laa xamante ne matul hectare si laa xamante ne ab lycée leen ko bëgg a tabax ngeen di wax naan waa léegi comme te demee ne nii waaw jël leen génn wàll dawal andi leen seen xel te ngeen bàyyi ñoo terrain bii ñu def si luñ bëgg def jàmm na ñooy ñun loolu leen soxlaaw ñu leneen bàyyi leen ni ak ñu suuf gi ñu tabax si liñ si bëgg a tabax Ngor nooyi ñu am jàmm continuer suñuy occupation lii dafa metti jàmmarloo ak ñi ñuy dóor la Coromagel du ñu dóor ay ba reyal lu ne ñu koy dund di ñooy gaz bi baaxul si mag ñi baaxul si xale yi am leen yërmande tuuti si kaw askan bi am leen tuuti yërmande yàlla du leen may pouvoir ngeen bëgg ñoo massacrer si jël laa xamante ne mën na ñoo jox sax plus de 10 000